mu ngoog am nga 30 ans amagoo jëkkër yaa ngi sëy amagoo doom ñu waxtaane ko dale nag jàmm seen podcast gis-gisu société bi ngeen ciy ànd ak seen xarit Soxna Awa Bopp di journaliste rajo RIP FM. tey li ñuy waxtaane mooy jigéen célibataire yi amagul jëkkër wala sax jigéen ñi sëy te amul doom. su dee jigéenu célibataire yi amagul jëkkër dañuy dégg wax ju ne tey ñu ne leen lu ngeen di xaar ba am jëkkër ndax da ngeen di tànnaatu ndax da ngeen a bëggul sëy. loolee nekk ay kàddu yu leen di askan bi seeni famille wala sax seeni waajur di jox mu nekk nag loo xamante ni fii ci Saalum jigéen yu bari ñu ngi koy dund. du ñàkk bëgg a sëy waaye dafa nekk loo xamante ni bu jotee rekk yomb ndax jëkkër yàllaa koy joxe. jigéen ñi dañoo toll ci stade boo xamante ni dañuy wuti ngir lu ñu amal seen bopp ngir ëllëg seeni njaboot. su dee jigéen ñi nga xamante ni dañuy sëy te amuñ doom yàllaa koy maye waaye képp kuy sëy rekk bëgg nga cee am doom waaye nag dafa nekk ndogalu yàlla. te ndogalu yàlla dañ koy nangu waaye nag askan bi ci mel ni goro yi njëkke yi ba ci sax seeni jëkkër dañ leen di wax ju ne loolee nag di dem ba sax di leen di indil feebar ndax xalaat bu metti ma doon wax ni lii di doom dafa nekk bonus ci sëy waaye nag newul ñëpp la koy yàlla may kon nag dañu war a nangu suñu destin. wax ji yëpp jubluwaat di moo di suñu bëggee am dund bu neex dund bu féex nañu jàmmalante waaye ñoo ngi koy dooree ci kër gi ci waajur yi mbokk yi ak dëkkandoo yi ngir ñu bañ a teg kenn pression ak ku nekk def li dal sa xel ñu xam ne rekk lii di am doom ak am jëkkër suñu borom moo koy dogal. saa yu jotee rekk yomb am doom ku sañoon nga am doom waaye ku sañoon it sa heure am jëkkër bu jotee nga am boroom kër kon nag ñu xam ni yàlla mooy dogal te dañoo war a nangu dogal kon nag fii laa leen di jox dig daje ci seen beneen podcast gis-gisu société bi fii ak fukki fan ak juróom ma leen di wax ba beneen yoon incha allah.